léegi ci kër gi ku ne dugg si. man père damay delloo sama xaalis sax damay jënd kër gi damay delloo sama xaalis. du ma déglu ku ne si kër gi nii. xool kii ma def gardien bi. ma def gardien doo ko ci buntu mu toog ci buntu bi. su ma duggee ci biir kër gi nii. su soobee tëj mbëri dañuy wër di yàlla rek su bu dee mbëri dañuy wër di yàlla ñu def ñu jaare doole yi affaire waaw bàyyi. soo wàccee da nga wàcc. ah da ngay wàcc. mbëri moom mooy du ma ko affaire yi dund affaire mbëri kat dini waya am na dara dafa affaire mbëri ñu jaay di toll nga boy bi si mbëri ay no ko ne ah ba dama koy entraîner ah ba ma koy entraîner yow ma boy sa boy moo raw na mbëgg mbaa ko dóor wala ñëpp de ko may kam yow ma boy bi li ci da ngay war a bàyyi ci buntu bi bu la bàyyi ci biir kër gi. sa bàyyi ci buntu kër gi ñu toog. ma ne la toogal boy bi la tul boy bi la tul di toogal moom. ko ko promo ni toog yaay borom kër gi toogal moom yaay toogal yaay borom kër toogal moom. boy nga fi ñu jaay doole ci biir kër gi nit boy neexul boy man moom wala soo sa mbubb yi ku kii ba day soo mbubb bu jot. sant yàlla wala boy doole bi rek bëgg boy ñu ko jël ngeen ci dafa waaye kay mu ngi jot naa ci man nga joxoon kër gi kër gi jóoroo ko kii moo ko yor. dafa nak may non du man nga joxoon kër gi ma yor ko nekk ci yàlla dogal kii ñëw fi ma léegi ko am nga ko fi yónni woon démb am na lu ma ko wax moom it wax dëgg yàlla boo ci yónnee te boo lëggee na nga yónni ko kooku daa xaw a réew kooku moom laa mën a yónni kii sax toog léegi sax pourtant bi xaw a gàtt yooyu mooy yéen ñëpp da ngeen di déménager ci kër gi lan déménage loolu ci moom ñu démb leen fi ñëw may déglu yow maa mënut a déglu yow ñu démb leen fi ñëw c'est ça maa mënut a déglu yow kër gi mën naa def samay centaine de millions ci kër gi la bu jeex ñu ko jaam ay jaay doole boy loolu loolu déglu yow da nga dégg xam nga bala kër yoo xam centaine de millions laa def si kër gi xamuñu nga xam nga su ngeen xamul da ngeen di déglu nag xoolal wala police ñëw jël si leen léegi-léegi kut ko kut kon da ngeen di noppi kër gi amul sàmm amul dara démb leen fi ñëw joxe 60 000 taw dem jëli yére daloo ko nga am ndox mën ta passé nga ràngoo sa góob yi mel ni për bu ne ca dara bu lijjanti sama guum loolu lijjanti loolu noppil yow loolu noppi waxal yaay borom kër gi ma yow laay jox sama xaalis bopp bi mel ni saa fu tan doon dafay sabar boy boo amee yow Ngeen bëgg a xam mooy. wala sa boy bi boy wala sa boy bi xam naa li ma xam man lu xam ngay wóor di góor na yow yaa ngi dox waaw maa looy lekk yow ñaa ngay lekk wala looy lekk yow yaa jeex na koy ma la musle léegi gis ngeen kër gi bu ñu ko baawoon seen loxo yi ngeen di doxal nice mais actuellement nii nekkul ci loxoy kenn nekk ci loxo kenn ndax kii laa jox sama xaalis man mu ci loxoom la ci loxo xaalis damay perte baax nga ngeen di génn baax nga ngeen di génn kër gi yéen ndax fi may wax ak yéen nii sama yaay laa fa ànd ak sama soxna te ñoom dañuy ñëw ci kër gi fan fii ci kër gi nekk waaw Moussa Ndiaye lu mel noonu Moussa Ndiaye pourquoi pas dégg lu tax avertir moo affaire la waxaa fii amul woo fi avertise kër gi ba ma la ko teg sa loxo kii nii kii ana loo ko ana caution moom kii caution kii la jox kii laa fekk mu laa ko jox kii moo la jàpp boy bu ma duuloon boy kër gi da nga koy ñëw di yalwaan ma lay sarax nga ñëw di yalwaan bi non loolu tamit boy ba nga ma déglu ma expliqué ma leer mooy boy bi si yaa ngi wax bi moom nee na moom kër gi yaa ngi dégg bi ma ñëwee moom laa jox sama xaalis bu ma wax ba man fenkan laatu man moo xam ne fen damay fen ma jox sama xaalis muy teel ma sama xaalis si la boy yi ñëwee mu loo leen man xam nga mag laa war ma tëdd ak boy yi mais boy bi ay sawlal boy bi toog nii ay sawlal benn boy bi des dégg nga kon waaw wuy ma am nga loo wax kii ma yónni dem loo ko wax dem boy yow la wax de kii ma yónni ko loo ko wax ma nga ne boy dama ko laaj rek na ko boy foo dëkk fii maa doon sangoo ko Sénégal yooyu rek laa wax mais jotuma ko wax leen wax man loolu yow ci dem maa ngi sa benn photo ñu courage ko ñu ne yow doonoo góor ba pare nga ne fii di bëgg ratatati jox ko jabar jàmbur ko waxoon de atal suuf amoo doole à part de d'aujourd'hui kër gi daa wax damay déglu bu baax li ngay wax kii Moussa Ndiaye la mooy kër gi bu bëggee dégg dëgg kër gi man maa ko jënd maay borom sama yaay sama soxna fi la ñuy féete si pour mu leer xam nga li nga bëgg pour mu yomb ak yéen bu fekkee ba ngeen di fi continuer nekk kër gi yéen a koy ménager lan
graw. Ih, man duma dëkk ak dof yi. Kii ak kee. yow moom kii osé na de. ndax yow mënuñu laa jox kër gi nga nekk fi ba pare dem jël ñii genre nit yi di leen luyee fii toppaan daal la nii yéen toppatoo leen kër gi. yéen a nga bàyyi mu yéen moom fasuma yéenee dëkk ak yéen moom. ah kon sa jabar yii yaa ñi moom dëkk yi léegi man ñoom ñii dañuy dem jëli seen bagage mais dañuy ñu ngi ñëw mais demee fii lañuy tere seen ndogu li xam nga ko yéen ndogu na yéen xanaa ngeen lan bu demee sa ma dara sama jaar fee man naa xamal lan dana mel ne kër góor kenn ko ci tëbal benn naa fekk boo nee ngi toog sama ginnaaw. kenn borom bu mu borom bu mu géej booy bi. ma am problème léegi. sama booy may doon kër gi loo bëgg mën a la ko. li man maanaam sa booy bee. léegi bu fi am loolu dara. non non amul dara. bu fekkee daal man nga damay déglu waaw damay déglu bu fekkee man nga xar yi nga leen sànq sa vendredi lépp mën naa ko. di fi weere kër gi mën naa laa yokkal yow. mën naa lépp booy. xam nga aw kay. yow saa bi dama xool ko. dégg nga bu may amul guy saal bi sa jaay cëkk ji. lu bëgg mën na ko lu bëgg mën na ko. waxal yow noo gisee yow. mais baax na mën naa toog si buntu kër gi di gaar. waaw mën ngaa def yow moom mën naa toog si buntu ba moom di gaar. yow ngay da nga ànd ak sa soxna comme ñun dañoo bëggoon jànk te yàlla def na amul fekkee moom mën na di soog a. sama sama jam xuut sama sama jam xuut daaw li nga fay da nga koy yokk ndax benn nit laa luyee ko li nga fay da nga koy yokk yaa si soxna la. dafa am si koor ak man fii wuy ma wuy ma bu koor gi jàll day koor un mois la. waaw 150 000 francs CFA ngay fay durant koor gi mënoo ko nga déménager wu. d'accord. foofu laa ci yam wuy ma suba incha allah njaboot gi dinañ ñëw. incha allah foofu laa ci yam suba incha allah rabbi bu fekk weeri tey jii yaakaar naa mi ngi ci lalam la 26 xaw ma la 25. 25 fin de mois bi dañoo jub si nii tax nga dama bëgg a xarit il faut jël leen ngoon te seen fay laa ko yaakaar jël ngoon génn leen xaalis mais ren dem léegi après day xalaat bu xalaat bu fekkee suba arrangé na la nga kóol bu la arrangé mën nañu ko def si buntu bi. dégg nga sa buum yi moo ko fekkaat ci kër gi lii mënoo ko tàggatoo yow demal kay wax ni rek. xanaa ba nga nekk ko ab gardien ko. am gardien kii ba mu nekk gardien